Alors bonjour chers internautes bu Chronique TV salaamaaleykum nuyu nañ leen bienvenue ci seen premier numéro à la découverte de tey nag dañu ñëw découvrir si ko xamante ne ndaanaan kulu fadrin la ndaanaan la boo xamante ne ci deret waaye tamit mu mbapat jàng ko di woykat bu mag ñu koy wax Malick Diabou Seck tey nag dañuy ñëw waxtaan ak moom ci lu yaatu carrière am waxtaan ak moom pour lan turu Malick Diabou Seck waxtaan ak moom aussi ci projet bi nga xamante ne taxawal na ko ak waa Kër Rassoul fondation Kër Rassoul léegi lay doon ci biir ñu waxtaan ak Malick Diabou Seck topp leen ma. alors comme ni ma leen ko waxee woon sànq dañu ñëw seet si ndaanaan boo xamante ne kenn dootu ko natable muy Malick Diabou Seck Malick Diabou nuyu naa la. Batou maa ngi lay fay. ma sœur chérie waaw na nga def namm naa la. la raw alhamdulilah agsi leen seen kër nag. fii seen kër la. soyez les bienvenus maa ngi nuyu équipe yëpp. di ci jiital sama rakk bopp nag. Jaxu Jaaga Faal. macha allah nga xamante ne ñun Ndar dañ koy safoo di ko tiitaroo suñu sag la. solidarité yow ngay sama chérie nag mu yàgg trop nag balay site bi ak dara. di remercier suñu caméra women bu bu yàññ bi. asalaamaaleykum waa Sénégal. ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. jaajëf Malick. alors tey ñu ñëw seet si la pour waxtaan ak yow. ci lu bëri. ñu bëggoon xam ne début de Malick Diabou Seck pourquoi le nom de Malick Diabou Seck. Ouais, c'est facile à répondre et d'une manière très spontanée parce que Diabou Seck la Saint-Louisienne moom sama papa ñu bokk ndey ak baay. sa bàjjen la ko sama bàjjen la donc Diabou Seck la Saint-Louisienne nekk ndaanaan loo xamante ni xëy na ñun sax sunu génération. xamuñu ko waaye xam nga dafay neex nga judd ñu naan ay sa bàjjen. moo fi def lii sa bàjjen ndaanaan lii sa bàjjen ndaanaan lii di ko xañ di ko waxal lu baax loolu fierté la. et wax dëgg yàlla may gën di màgg tamit ba yàlla def ma nekk ci domaine bi ma ne. muy musique. mais ñu nekk Ndar mosuguma dégg ñu tuddi école Diabou Seck la Saint-Louisienne wala rue Diabou Seck la ñoom jaxu moom xam naa ne kaas nañ loolu ba sonn mais wax dëgg yàlla ñun mosuma ko dégg daal ñu ak li ñuy wax yëpp ci jaloore gu rëy gi mu fi def ca Senghor ba ca Abdou Diouf ci ndaanaan waaw ci ndaanaan gi mu doon ak moroomu ndaanaanam yi tey ñi fi nekk ni ñu leen joxee orma dëkk ba mu dëkk tey mënoon na ni Diabou Seck waaye fu mu ne Diabou Seck daf ci toog ne la Saint-Louisienne. dëgg la vraiment kooku romb na sax famille bi ñun que ñun ñu koy rendre mais Ndar yi nga xamante ni moom la jëloon def ko ci noom tey Ndar waroon na ko delloo loolu. donc bi ma gisee nag loolu man nag mu metti ma nag waaye nag am na ku ko fajal loolu de. dëgg la ma ne dama ko ciy def sama tour mu yokkuma jom nag parce que bu xasee ba dugg sama tour je n'ai plus droit à l'erreur. ndax nag ndaanaan bu duggee ci sa tour. looy def da nga koy xoolaat. dëgg la looy wax da nga koy xoolaat sa taxawaay sa jikko sa lépp da nga koy xoolaat. dëgg la donc loolu la ñëwee de manière spontanée. ma ne dinaa ko ci def ngir rendre ko hommage ngir màggal ko aussi. alhamdulilah. fexe na moom sa bàjjen ba utal boppam dàqantal. la Saint-Louisienne tout à fait yow tamit nga fexe ba jël Diabou Seck boobu dàqantale ko sa bopp yóbbu ko partout dans le monde. mag ñi nee nañ boo joxewul cër doo am cër. dëgg la ku dul joxe cër rek doo am cër moom daa joxe cër jox cër dëkk lëmb. ma jox ko cër ngir heure bu ñu yeewoo di tudd sama tur di ko bàkkaale moom. moo tax nga dàqantal ko. di ko bàkk turam wa du fay te loolu daf may gën a yokk jom ngir heure bu ñu may tudd di ko bàkk turam. mi ngi ci suuf yàlla na suuf woyof ci kawam sama bàjjen boobu. moo nekk ci biir suuf di ñu teral ndax ba tey fi mu toll nii dañuy teral ndax jëmmam. d'accord alors Malick Diabou lan moo la poussé à ce que nga dugg ci musique. deret ak yëg-yëg. deret ak yëg-yëg ak mission aussi bu mu ci doon rek mën nañ ko tas. deret jaratul ñu ci sore ndax Diabou Seck nga wax léegi. ba pare nag samay bàyyi koo ci tudd day tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. El Hadj Sidou Bouye Seck bi nga xamante ne moo waajuru Jaxu Jaaga Fall suñu papa Serigne Ousmane Fall yal na ko yàlla xare àjjana. ñoo demandoo armée defandoo lu ne. bàyyil jàmm jox nag suñu kooku nag waaw kooku apis la dinaa ci taxaw nag sax nag. incha allah vraiment bu musaan taxaw ci jumaa ji dinu jiite jumaa. baat bu neex ba. macha allah bu ko yëkkatee sa xol sedd nag. macha allah mu leer la ni ndar pire yëkkati na alxuraan nag. dëgg la waaw waaye ndar dañoo dégg ne ñoom dañoo baaxoo ci jàng alxuraan. mais kooku bu la musaan romb ba nuyu la ci tey gi. waajuru Jaxu Jaaga suñu papa Ousmane bu la musaan romb ba nuyu la ci tey gi nga fekk ko jàkk ji mu war a jiite sàppa yi nekk ci gannaawam jub
alxuraan ba jib nga xam ni Faris yëkkati na. macha allah alors Malick ñu ñëwaat ba tey. am na loo doon laaj voilà nga ni mu donc ci deret gi Diabou Seck firndeel na ko. ci sensation bi dama yàgg déglu ay way nag. ndax Thione Ballago Seck sama papa jooju moom dama sama xarit la. sama xarit hasard amul ma bëgg ko trop nag. muy sama nit ah yéen a ngi tooñ jaxu yéen a ngi koy yëngal waaye yéen a ngi koy tooñ te jaxu suñu jaxu la ah. voilà ba pare tamit nag yàlla def ma am jaar-jaar ci sama benn waajur ci samay waajur du tuuti Abdou Guité Seck. bi may tàmbali musique vraiment ma tàmbalee ci moom tamit 2003 à 2009 su ma juumulee. dëgg la voilà ma jëlee fa lu am solo nag. d'accord est-ce que mën nga ñu nettali ñëwaat un tout petit peu ci say premiers pas maanaam bi ngay doog a dugg ci musique nan la dikkee da nga doon aw wala da nga njëkk bien sûr bien sûr. kan nga njëkk aw. mais bien sûr dama aw je pense que bi may ñëw Dakar bon. li woon Ndar mën naa ko parce que day gudd. waaw mais nga ñëwaat voilà donc bi ma ñëwee ci Abdou Guité par exemple mais fekk na Ndar on a eu le groupe Gitan boo xamante ni voilà alliance franco-sénégalaise jaar naa fa centre culturel français jaar naa fa. ASC yi nawetaan yi man ak ñoom jaxu suñu ASC ak seen ASC. waaw mu saf sax. mais nag loolu moo doon formation de base bi. et puis foofu la préféré tey sax taxaw parce que milieu professionnel bi daanaka mooy li ci gën a yomb fekk na. njàng bu rëy bi. mooy la base. maa ngi ko jëlee ca ASC ba. Fagaro Njolofeen voilà. Jaxaw ñoom ñooy Njolofeen ñun ñooy Fagaro. ñun ñaar nag suñuy ASC bu ñu musaan daje day neex. mais man looloo ma defar. keroog maa ngi koy wax bi ma demee Ndar ci assemblée générale man leen yéen a ngi fooyee lu doy waar. dama ciy nag interpeller état. interpeller ci ONCAV. le ministère du sport defe naa ni et de la culture. nawetaan yi daan am koñ yi man fa ma formé woon nawetaan yi daan am ci koñ yi. nawetaan nga formé woon. bien sûr. am na ñu formé woon ci mbapat ñi ci simb. nawetaan moo ma defar moo tax ma ñeme public moo tax ma xam luy tem ah moo tax ma fa laa tàmbalee way fa laa tàmbalee fecc fa laa tàmbalee théâtre tey su may bind texte c'est grâce à nawetaan c'est grâce à nawetaan way li ci ëpp. lan nga di ko wéy ci nawetaan. yéen nañu leen nañu ànd bennoo. woo nañu leen nañu ànd booloo ànd rek ay dëgg. te ànd rek ay mujj. ay woo nañu leen nañu ànd booloo am na ñoo xamante ne tey buñ ko déggee seen xol sore de. dëgg la lii day dawloo yaram. ndeysaan lii daf ñu berse nag depuis xale. compétition yi daan metti suñu ASC ak bu ñoom jaxu bu ñu mësaan daje ay doomi bàjjeen lañ te bizarrement dañoo dëkk benn koñ koñ bi maanaam ASC yi dafa duggante man ñoom seen ASC booy xool suñu kër fa la ne parce que jaxu maak moom suñu kër yi ñoo jëlloo et pourtant ASC baa nga ca boor bee noonu la demee ci quartier bi yëpp mais mu jàngal ñu nag à ce que ñu xamante nag koñ moo tax koñ bi daawoo gis kenn def na ko su lu noonu parce que ñu ñëpp xamante nañ loolu moo ci ëpp importance ñun ñëpp xamante ne kenn sañu def dara kenn sañu dugg ci dara kenn sañu tooñ kenn tamit mu nekk lu am solo parce que dëkkandoo mooy lépp fa la lépp di tàmbali donc looloo mën a tax tey man su ma gisee jaxu mën ko jox cër wala bu ma gisee jox ma cër ñu jógee ci loolu nag à partir de loolu ci la rejoindre Dakar fii sama waajur Abdou Guité Seck nekk ci gannaam di ko aw et su ma juumulee c'était la veille de mon anniversaire benn 5 août. moo war a def sama anniversaire le 6 août. ñu war a jouer yëngu leen mooy suñu première soirée c'était en 2003. wàcc bees nag léegi nag man sama rôle ci métier bi. sama rôle ci biir groupe bi def naa ko pendant ñetti at. xam nga lu mu nekkoon bëf orchestre bi buy jouer pendant soirée bi lëmb. man benn morceau laa ci am droit jouer. macha allah benn morceau damay nekk ci loge di déglu ba sentir benn morceau rek. nga yéeg. way ci li ma ciy way du mat 2 minutes. boobu dama xeeboon loolu ma doon def. mais tey su ma doon joxee benn conseil. aux jeunes ñun suñu gars yi quoi suñu nawle mais surtout ñi bëgg métier mi maanaam oreille musicale la ñuy njëkk a liggéey ci musique. oreille nopp bi c'est important. te nopp bi
looloo koy joxe. déglu ba pare waaye nga yéeg ci soirée Abdou Guité di boof muy ndaanaan boo xamante ne niveau li fi muy woyee ci musique dafa ndaanaan la boo xamante ne li may wax Ousmane Seck yenn saa yi man ko man Abdou man musique am dafa ma xaw a jaaxal damay am problème yenn saa yi il est très bien ci harmonie ak yu mel noonu musicalement il maîtrise son sujet voilà donc nga yéeg ci kaw seenam di ci boof ci say début nan la yombee woon noonu méttiwul mooy li may wax léegi rek parce que loo gis dafa am début méttiwul c'était très facile macha allah non seulement booy jouer ci musique bu set tamit day yombal mbir mi mais aussi booy ñëw am sa nopp baax dafa baax parce que buñ ne oreille pour dégg la léegi nag ñu ci bari dañuy bëgg ñëw rek pratiquer alors que ni déglu bi ba xam ba dégg fa muy yéegee fa muy wàccee fa mu war a tàllaloo bu jàddee nga mën koo xam bu jógee nga ni warul woon jógee fii parce que ñun ñëpp bariwul ñu ci jouer accord ñun waykat yi bariwul ñu ci koo ci jox instrument mu jouer ko de lii moo ñuy dimbali rek nopp yi bu ñu toogee léegi suñu musiciens yi bu ñu jàddee te waroon jubal dañ koy xam dañ koy yëg day mel ni dañ ñuy dompat loolu oreille moo koy joxe alors que ni foofu moom jàng naa fa loolu te am na solo donc j'ai fait le chemin là-bas ma liggéey ko nag ak fulla ak fayda ak jom nag yombul de ñu naan papaam la rek day yomb non li ma dund lu métti ci musique sax defe naa ne fa laa ko dunde parce que ñëw ma woon pour ñu may ma benn cadeau te kenn may fa laa ko dunde man bi may jouer sama carrière solo lan nga ñu mën a wax loo xamante ni dund nga ko mu saf sap loo xam ne loolu boo toogee da nga koy daan naa dem ba Tamba dem ba Kidira Kédougou ñëw duñ ma fay 100 francs déggoo ma de te moom musuma koo laaj sama papa ja ca Ndar musuma ko ne yónnee ma argent de poche këru famille laa dëkkoon ñaari tali sama kër ñoom yaay ñoom dañuy tiitaroo seen doom moo nekk ci diw parce que temps yooyu foo tourné Abdou Guité Seck la ñuy wax dafa xewoon te kenn du ma ne kenn may ma ñaar fukk daan naa xëy suba xoolal ndox mu tàng tëmbal ci suukar naan seede yaa ngi fii am na sama benn rakk yaay dafa mos a xool ne ma dama la naw ci diiñ ma te pourtant doo wax sa bopp te su ma xëyee wattu ji làqi tuwa xamuñu ndar na dañ bëri si dañu may làqi tuwa da ngeen bëri si sañse yooyu te yoruma dara wallaay sagal sama bopp wallaay loolu àdduna loolu daañ ci dugg après jullit day sagal boppam nit day sagal boppam bu mu metti ba nga mooy sutura àddina sax mooy sutura àdduna donc mais mboobu man métier mi laa gis nu ma ko mën a téewi métier bi laa bëggoon kott maîtriser yow li nga maîtriser laa bëggoon def yaa xam te ma ci dara boobu ndar neex na kër ga doo fay location ceeb ba nin na jën yi ci géej gi nga koy génnee boobu sama xarit yëpp kenn génnagul ndar fa la ñuy liggéeyee ña nga toog taatu keppaar ga añ ba pare ataaya gi teg waxtaan ba 19h wala ku ci liggéey ba wàcc guddi gi ñu daje carte gi jolli ma am jom rek bi may génn 17 ans laa am barke Cheikh Ahmadou Bamba bi may génn 17 ans laa am ma ne dama ko ciy teg day metti waaye du ma dellu dëkk ba après nga jógee ci Abdou dem ci kan dewma ci kenn bi nga jógee ci Abdou ci nga jël sa yoonu bopp maa la loolu ban single nga njëkk a def ji bàyyi bi ma ànd ak Thione Seck li ma doon rêvé bi may xale loolu laa njëkk réalisé ci musique nga ñëw sa premier single wéy ko ak Thione koo xamante ne technique musicale am kenn dootu ko natable si loo gëm mu gëm ku naqaree wéyandool loo gëm mu gëm loola bi may rêvé di jàng école di wayantu laa doon naan sama album bu njëkk sama papa jooju laa ci bëgg àndal loolu la ma yàlla defal exactement nga woy ci single bi nu mu tuddoon ji baay ci la ñu woyoon inceste d'accord alors mu nekk ci nga def sa premier album waaw bataaxal la album bi tudd bataaxal bi la album bi tuddoon maanaam les enfants dits de la rue man nag du ma ne les enfants de la rue dama naan ci diggante bi na ma leen di ñun nit ñooy wax les enfants de la rue quoi loolu laa bëgg wax mbedd la kenn dëkkul d'accord ku fa ne dañ la fa génne d'accord ci kaw loolu ma ñëw ci ses relations ak artistes yi nekk Sénégal parce que nit yi dañuy wax nit ñi dañuy def seen premier single dañu koy def solo woy ñoom kese yow nga def sa premier single ànd ci ak sa papa lan mooy lan mooy sa relation ak artistes yi nekk Sénégal defaat naa beneen single ak Fata Daba Sey Ami Collé Dieng jite maalaw aw nañ ma ci noorey ni def naa benn single ak Moustapha Rasoul Sodo Bousso Seck sama mag ju baax jooju nga xamante ni jëree sama bàjjen boobu moo koy nuyu de passage kenn du ma jege Sodo Bousso moom def moo koy nuyu au passage kintirim la ma def téye féetee ma kanam dafa mën nitam noonu la mel mag suuf voilà càmmoñ yeeg yooyu Soda muur fépp kenn du ma pénétrer def naa moom single bu doy waar bu war a génn maanaam
waaye man li ma def ci single bari na de. macha parce que allah xam lu koy indi. li koy expliquer. partage mooy musique. mais man ñi nga ma fi limal ñëpp Malick Diabou ay ndaanaan la. Daba Seye ndaanaan la. dama ko wane ko nu ma sonoree ne yow laaj sentir ci kër yi mu ñëw taxaw ci studio bi aw moo ko Ami Collé Dieng. da ngay seet Ami loolu Collé moom bi mu ne dara sama yaram bi sama siri da doon daj. kooku moom woy li la moom. donc ay ndaanaan lañ. d'accord. voilà. alors actuellement nga def récemment. benn single ànd ci ak Moustapha Rassoul. Soppey Nabi. Soppey Nabi. mën nga ca 7 millions de vues ci vidéo bu ñu woy Yonent bi. waaw Yonent bi moom ay mbiram li noonu ma rek la mën a jaaxal mooy demee. nag vidéo Sénégal fii. gars yi ay ndaanaan lañ wax ñi nga am vues yu bari waaye nag vidéo Yonent bi. Loolu rek romb vue wu gars yi taj temps. noonu rek la mën a demee Yonent bi amul tànki ginnaaw. Donc, ci loolu la ñuy àndee Soppey Nabi, waaw. actuellement ñu ngi nekk ñu war a waxtaan ci actualité bi nga xamante ne maa bëgg nag lii Marietou nga zoomal ma ko. Le Sauveur. Le Sauveur. Le Sauveur di projet boo xamante ne yaa ngi ci ànd ak sa mag. Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam. Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam. Soppey Nabi. Président de la fondation Kër Rassoul. Le serviteur du prophète des temps modernes. kooku sama sëriñ la sama mag la. sama wëllëre la. sama lépp la. bi mu lay woo di la jox projet bi nan la demee. Je ne saurais répondre car je ne cesse de lui poser cette question pourquoi moi. Il a l'habitude de me dire qui d'autre que toi. mu jaaxal ni nag sincèrement mbirum Rasulilaay la. sallallahu alayhi wa sallam. te Seydina Mohamed parce que damay bëgg tontu nag quoi mais question bi dañ ma koy laaj mais du ma xam lan laay wax franchement parce que man li tax moi daf ma jaaxal. sincèrement waaye nag xam nga hasard amul ci mbir Yonent bi. waaw parce que nee naa la dama ko koy laaj ne ko à chaque fois ndax da ngeen ma koy laaj ni ma bëgg tontu muy jaxasoo bi nga may laaj sànq ba tey lépp day ñëw facilement mais bi mu lay woo lii damay am problème mu ma daf lay la woo tontu rek nga ñëw mu jox la ko. ne la dama am projet 633 dama xam poème ci Yonent bi bëgg nga wéyal ma ko wala. dama xam ndaanaan yi mu xam yépp ci Sénégal ku fiy ne ci ndaanaan ci réew mi séq na ak yow rapport yu doy waar man ak moom defuñu at on s'est vu en 5 minutes ci biir 5 minutes yooyu woy wi inspiré wu naa ci xëy suba làmb ñaari buntu ñett mu xaw a dëgër ma ne leen yónnee leen ma sama xaalisu xar damay woy ñu ne ma koy woy man leen Seydina Mohamed noo koy woy man leen ka bind 570 xasida jëmale ko ci moom laay way muy Cheikh Mohamed Abdallah Thiam dem ba studio ba ne leen mataluma fay ñëpp am dama lay fay yow am dama lay fay am dama lay fay yow xaaral mënaguma laa fay yow xaaral mënaguma laa fay waaw loolu de mooy woy wi génn moom lañ naan 7 millions de vues léegi yow. donc nag mu jaaxal ma su ma gàttee xel nag du ma conjuguer je nag battuli nañu waxante dëgg du man way waag lépp du man man su ma laan dem studio way wi dama koy bind bien avant écriture musicale texte yaa ngi fi agenda yaa ngi fi am na plus de centaines yu ñu wayagul waaye way woowu bind ma ko studio ba la lépp xewe répété wuñu ko studio ba la lépp xewe billaahi wallahi taalaay studio ba la lépp xewee seede yaa ngi fi musicien yaa ngi fi man nee naa leen man aw ma fit jàpp jour studio woolu musicien yi ñu taal machine te man xamaguma lu may way benn couplet laa xam benn couplet cote laa xamoon Mamadou Abdoulaye Thiam sama waaji mooy waayi yónneen be way na 570 poème jëmale ci yónneen be lii rek laa xam xaw ma ci leneen lii rek bi ngay dem yow si studio bi lii rek moo nekkoon man lii rek laa xam battuli xaw ma ci leneen ci way wi billaahi wallahi wa taala. pourquoi sensation nga sentir ci woo ci Moustapha Rassoul. kooku sañ naa def ci fondation Kër Rassoul te woo ma ko kooku mooy fondation Kër Rassoul moom moo fekkee juddug fondation Kër Rassoul ba fii. d'accord. donc ci yoon. maanaam bu doon nit mooy joxe. moom la ñuy jox lii ndax moom mooy fondation Kër Rassoul. d'accord. waaye nag am na leneen lu ko mën a expliquer Moustapha di ndaanaan. kullu fàttali. ci wayu. tagg Seydina Mohamed mais lii dafa am leneen lu ko tax a jóg. dëgg la tagg Seydina Mohamed a ko tax a jóg ndax 633 poème génnul Seydina Mohamed lépp luñ ci wax ci Seydina Mohamed la sallallahu alayhi wa sallam moom dong lañ ciy wax man léegi damay gàmm bari ki dem fii laa toog man ak sama xarit ñoom Mame Balla ak Mohamed ñu toog fii ci balcon bi fii tàngaay jàpp ma génn livre bi teg
ñuy waxtaanee Seydina Mohamed jaxu kii waxtaanee ko dafa neex Seydina Mohamed. ndeke ñun dañu réeroon rek. ñun ñuy dem rek di tëñeex yi jéem ñoo gëstu mais gaa yi ñun nëbboon parce que ñoo ko daan wootee fa nga xamante ni plus de 97% de la nouvelle génération boo leen ne kaay leen dem ci jàngi duñ fa dem. alors man su ma la déggee mooy maanaam livre bi c'est pour ñi nga xamante ne du ñuy dem ci tente yi di déglu. c'est pour ñëpp mais rawatina dina gën a accessible ci man sama genre yi xam nga man saar bu gàtt bi laa xamoon ci alxuraan soriw ma ci. mooy saar bu gàtt boo nga xam booy tàmbali muy jeex. wallaahu ahad. boobu sa guddul. man saar bu gàtt bi laa xamoon. innaa a'taynaakal kawsar. wane na saar wala texte. bu gàtt boobu laa xamoon. ci doomu Ndar. ah bon ñun amuñu woon temps doomu militaire la woon dañu doon suñu baab si militaire la daf ñuy dañuy sieste pare dem jàngi rek la ñu l'école bi nasaraan bi colonisation yóbbu mais man ma dégg ne Ndar yi ñoom affectation nu sonaloon ñun toogu ñoon benn place ñoom jaxu ñi ñoo toogoon Ndar ñoom ñii ñoo doon dem ay alxuraan bajaan ak yow daal ba ñu ñi jàng alxuraan dangaa doon jàngi way ñun affectation suñu papa daawul toog benn région 2 ans dañ daan dem fii Jurbel lañ jógee ñëw Ndar bi Diabou Seck la Saint-Louisienne la ko waaw effectivement moom sax ci la ñaan affectation pour ñëw jege ci famille am. ndeysaan. donc mosuñu toog fenn duñ toog fenn nu ñuy jàngee lu mokk. yow daal fa nga ko jàpp mayem dama koy fàtte rek nu mu tuddati Kawsara. xoolal. non dama lay wax nag lu leer loo xamante non moom laay dund. d'accord mais yow benn saar boobu noo ko mën a. Kawsara moom laay jullee boo taree Faatiha pare ñaari yoon boo ko jullee baax na Kawsara wuy ma dama yeggale bati yaa ngi émission yi ah amul problème man dama lay wax li ma yor. yaay rey na ma de. salla dama lay wax li ma xam ne non c'est-à-dire ñu sama genre gi léegi. man nga bëgg ma àjjuma jot ma ñëw imam bi war a xutba. làq ko ci arab. dëgg la. te nee nañu xutba buñ koy def ku wax am nga bàkkaar. kuy wax sax boo ko ne noppi la am nga bàkkaar. waaw léegi boo ma làqee arab ba pare man li ngay wax lan laa ci xam. te xutba actualité la non. pour firi la pour yedd ma. pour xamal ma la. mais boo ma ci làqee arab nan laa koy xamee. dëgg la. ah. donc dee ma ko wax ci lu may dégg. dëgg la. jàng yi man jox comprendre na heure moo ko rombee dem boîte laa jëm. boîte laa xam. musique laa bëgg. du ma dem cay jàng. mais xoolal du sax ci yow rek parce que am na ñoo xam ne defuñu musique am na ñoo xamante ne bu ñu juddoo dañ leen yóbbu ñu jàngi ji. français rek lañ jàng. donc je parle pour mon nom mais ñoom laay waxal nii de. non man waxuluma man xam nga damaa ay sama bopp. mais ñoo parce que ñoom ñoo fi ëpp ñun boog ñun ñooñu ñoo fi bari. d'accord ignorant yooyu ñooñu ngeen. bu ñu woowee ignorant. non su ma nee xamalul rek. waaw mooy ignorance. xam nga ignorance mooy loo xam ne da nga ko ignoré. xamoo ko voilà loolu laay wax. dama ciy waxtaan ak sama xarit bu barki démb bi ma naan la dañ doon gàmmu Mambal la. ma ne ko non erreur bi du ñun. mooy dañ ñu xamalul. moom laa la expliqué. xam nga dañoo ignorant voilà dañu ko je te rejoins sincèrement on est des ignorants. waaw parce que dañu gëstuwuñu ou bien jàngaluñ leen donc noonu la demee xam nga nit ki tamit loo xamul maîtriser woo ko mënoo cee xuus. ndeysaan xam nga yàlla. benn yoon la mës a kontaan. yàlla dafa bëgg. ba wax ni dafa bëgg Masek Thiam tooñ nañu nag. bu ko waxati Masek Thiam. ah. Cheikh Mouhamed Abdallah. fexeel ba nit ñi xamuñu ko ci turu Masek Thiam. bon ka ngeen xamoon bon Masek je dis que ni. Masek déglu ma rek Masek tooñ nañu. damay bañ nga moom mi jël Diabou Seck Malick Diabou Seck mi jox ko lii fi mu ne bëgg naa def boppam imam ci lu gaaw. du ma ko nangu de du ma waykatu diine ku ma xaar ci ay jàng daa biddanti. ndax du ma fa ñëw. na ma meloon laa mel mais yow foogoo ne ak lii nii war ngaa mën a transhumain war ngaa mën a transhumain nag di woy ji diine nag Malick Diabou. waaw léegi li may woy li vidéo bi lan la. non xam nga lii c'est pour une première. mais am na une deuxième d'ailleurs exclusivité scoop bi jox naa ko jaxu. mais xoolal 633 poèmes yi. man ni ma la xamee. ak astuut gi ma jàng ci yonent bi xam naa ne benn poème bu nekk salaay salaam war nga cee mën a woy. donc 633 yi poèmes yëpp bu ci nekk war nga ci mën a woy kon xam nga am nga. waaw mais non on m'a confié ce projet man ci wàllu fondation bi xam lu ñu ma dénk. livre bi. laa war a way. ci boppam. ànd ceeg woykat yëpp du ma ne woykat Sénégal parce que j'ai vu koo xamante ni bokkul ci réew mi. mi ngi bokk ba ñooñu di reggae Jamaïque. war a ñëw te dañ ci war a def sax ci reggae man ak moom ñu reggae ci Seydina Mohamed. loolu mooy projet bi. mais loolu projet bi ñoom Momo Dieng
ñi ngi ñëw. xale yi. non dox ñëpp. Momo Dieng Sidi Diop Mame Goor Diazaka bàyyiwuñu kenn. Yves Niang sama xarit boobu. Demba kii Demba Guissé. Viviane Titi. Sadbou Samb pour dire que ni yemeeloo ñu ko ci ñun. Sadbou Samb mi ngi ñëw. Adam Sène en exclusivité di ngeen ko gis vidéo bi. taasukat yi mbaa dinañ taasu ci yonent bi. mais yéen journalistes yi da ngeen ci war a wax te da ngeen ci wax. déjà maa ngi ciy waxtaan ak ay journalistes. incha allah ñoom DJ Presse RTS et tout. xam nga am na ñoo xam yéen seen baat yi neex yi kan macha allah. da ngeen ko war a liggéeyal seen naam amit bu leen kenn nax kenn moomu ko bu leen kenn réeral. du ay jàngkat diine rek ko moom. ñun ñëpp a ko bokk. dëgg la te nag léegi nag sax pour mu war a gën a mën a wasaare. dañ ci war a dugg. dañ ci war a dugg. pour ratisser large. sànq dama lay wax benn mbir boo déggee Masseck Thiam boo déggee ñu naan ko Masseck Thiam. armée dañ daan wax su majesté Malick Seck wala majesté Batuli Khan léegi pour loolu ñu dañ naan bakkan. d'accord. bakkan. la ñuy abrégé duñ ne Batuli Khan. d'accord. duñ la woowee loolu bakkan damay bañ nga war ko bindal chèque ndax lii ku ko def ci Seydina Mohamed di doomi réew mi di jeune. war ngaa kontaan ci moom bindal ko ay chèque. ay milliards yu bari. wallaay ndeysaan. xam naa ne moom jot nga ko bindal yu bari bu bari. duñu jug ci di ci barkeelu ci moom. alhamdulilah. wax dëgg yàlla waaye damay bañ nga war ko bindal chèque def ci Masseck Thiam kenn du ko fay. dëgg la. Mouhamed Abdallah Thiam mooy turam mu ne ci kayitam. ñu seexal ko nag. macha allah. ñu seexal ko surtout Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam seexal ko. ay mbiram nag man du ma ciy faral di expliquer lu bari. parce que moom la te. waaye nag war ngaa mën a ñëw sa relation ak moom parce que ku jël nag projet bu toll nii. confier la ko c'est parce que am na confiance ci yow. kenn waxatul loolu. kenn waxatul loolu. wax dëgg yàlla ma xam ko bu baax. xam jikkoom. xam léppam. macha allah mu xam ma moom it bu baax. xam sama jikko nag. xam sama lépp. ndax nag wax nga dëgg nag da ngaa laal lu am solo. nit boo koy dénk lii. faaw nga am ci moom confiance. dëgg la. confiance booboo tax keroog bi mu ma ko waxee. dafa tukki ci yoon nekk Abidjan ne ma Malick Diabou mu ne ko soppe na ni ne ma maa ngi lay dénk livre Le Sauveur ni maam Cheikh Ahmadou Bamba àndee woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall noonu laa bëgg ñu àndee ko mën a génn. macha allah. maa ngi sama nekk ma ne ko soppe na bi leen rek laa bëgg nga ñaanal ma yàlla bu ma nekk nit koo xamante ni damay beew yàlla bu ma beew. te yàlla naa mën a yaatal. ñaari dong laa soxla. bu ma beew mukk te bu ma tëju naa yaatal. maa ko ñaanal ma ci ñaar yi. tey nag day am troisième. mooy xam naa man kóolute gi mu am ci man. macha allah. man Malick Diabou xam naa fi mu ma teg moom Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam. dama laa bëgg xamal ne la fi mu toll ci Seydina Mohamed moom. sallallahu alayhi wa sallam moom fi mu toll ci Seydina Mohamed. xam nga moom boo waxee loolu maanaam mooy rëy na moom Rasulullah ko gën a léppam. fa laa toll ci moom. macha allah moom Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam sama lépp moom la. ni mu toll ci Rasulullah. billaahi wallaahi watallaahi. barke xasida yi. noonu laa toll ci moom. Étoile du Nord a koy tëgg. d'accord. keneen tëgg ko di Étoile du Nord mooy tëgg lii. waykat yi surtout waykatu diine yi ñoom borom taj temps ñun taj temps. ñoo koy tëgg. daañu def ay soirée spéciale yoo xamante ni. pour tagg yonent bi rek la. ci endroit yu sell yuñ dul jaay sàngara yuñ dul tux cigarette. defar muuraay yi tuuti waxuma nag ñu xaftaan ak déedéet mais nag Seydina Mohamed soxlawul ay xaftaan yu ngand ak yooyu c'est pas tout simplement ça. mais bëgg naa ñu revenir ci benn affaire. ñuy tagg Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam di ko booleeg nee nga Étoile du Nord moo koy tëgg. Étoile du Nord dana ànd ak guitare marimba. batterie. waaw tama yi léeg-léeg day dugg. xam nga yooyu yëpp tamit. waaw dina garaaw torop. tout à fait. mais daggan na ci ñu xam le Seydina Mohamed luñ ci jublu. yow loolu nga gis. luñ ci jublu. mais est-ce que Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam àndoon na ci musique. ba muy jógee ba mu gàddaayee bay ñëw Màkka ji lan lañ ko doon tegal. bokkul de. Taala albadru la boobu. waaw
Talla Al Badr lañ ko doon wéy te loolu tabala la ci circonstance boobu. waaw déglu rek circonstance boobu ak circonstance bi bokkul. bi ban circonstance la dañ ci jublu fecc ak fo. yaa ne da ngeen di def di ngeen organiser ay single def ay soirée yoo xamante ne ci yonent bi ngeen tàgg. circonstance lañ on parle de circonstance dañ ci jublu fo. luñ ci jublu lan ban circonstance la. da ngeen ci jublu xamale nit ñi yonent bi. looloo gën a fort lépp. mais est-ce que mënoo leen woon ko orienté ci beneen mbir. beneen mbir mooy ban. jàng mais jéem non pas mën na bañ a nekk jàng. comme lan mais organiser ay conférence wala ngeen organiser ay. man maa dul njëkk dem man waykat maa dul njëkk dem déggoo ma du ma dem xaw ma conférence du ma fa dem ay jàng yi du ma fa dem de. waaw déglu ma mais ngeen def. non yow yaa ngi bëgg compliquer l'affaire dama ne demuloo commençant par man mi koy way du ma dem. mais ngeen def ay cocktail dinatoire ngeen organiser ay dîner wala yeneen. mais lu tax ngeen bëgg a def soirée di Seydina Mohamed gi ñuy salaay salaam gàmmu gi moom Cheikh Mamadou Abdoulaye Thiam dana yëkkati minimum 200 millions def ci. d'accord. bu bokkul ak yeneen tànt yi. mais moom est-ce que dina woo mais déglul est-ce que dina woo ay marimba ak ay yooyu teg ko. ci gàmmu gi man bu clavier ñëwul du ma way dégg nga ma bu clavier ñëwul du ma way man. non moom parce que sama baat laa am. te sama baat support da koy accompagner. man ci mais mënoo leen woon def ay clip yoo xamante ne wala ay single yoo xam ne seen baat kese ngeen di woy ngeen bañ ci boole instrument. duñ ko def parce que yow bëggoo loolu. yaa ngi loolu ci wóor yow bëggoo loolu yaa ngi nii sa cheveux nga tas ko ba mu baax. mais lii bokkul de. dama ne defal naa non dama laa soxla nga xam nga yow sax xam naa ne Barthélémy non je t'explique sérieusement. d'accord man xam naa ne am nga notion mu néew wala mu bari ci Seydina Mohamed. man ko nekk daara laa. taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim laa. waaw d'accord léegi nag am na ñeneen ñoo xamante ni ñu tolloog yow at. bokk ak yow génération ñu bari mais ñu xamul Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. d'accord te ñooñu tey ñi ngi ci boîte yi ñu ngi ci feneen boo leen musicalee ñu dégg dama ne la dafa am ay théâtre kat yu dëkk Thiès ñoom Moussa Seck. xoolal théâtre boobu sax mënoon ngeen cee jàngale poème bi. mais waaye yow daal yow da nga ñu bëgg génn suñu waaw mais xam nga lan moo tax. waaw non je te benn anecdote nga may ma ko. Aïcha. pour t'expliquer contexte. J'adore cette émission j'aime bien Contradictoire. dañ ko dafa am doom di yedd doom ji. di jàngal doom ji bëgg doom ji comprendre pour ñu déggante ñoom ñaar. mënuñu fexe ba déggante. xaritu papa yi ne ko kii Babacar mi ay rab la xam. rappeur la ay rab la xam. rabal ko. paa bi pour mu waxtaan ak Babacar dafa dem soli ay jëngal. teg ak ay bagaasam mel ni Babacar. taxaw ci suuf woo Babacar ak ànd ak xarit yi kii di jàpp temps kii di big boss. Babacar taxaw ci balcon bi ñu ne Babacar kaay. Babacar ñu ne ko Babacar sa baay la déglu ma sa baay la yow maa lay dundal maanaam la mu ko bëgg a wax yëpp. rab na ko Babacar dégg ko xam nga daay dañuy théâtre wala ñu way wala ñu leneen yow da ngay déglu aspect rythmique wala aspect culture wala leneen ak leneen non mais. xoolal déglu la ca biir d'accord naa li ngay wax. am na professeur yoo xamante ne bu ñuy jàngal seen élèves yi dañ chanson lay doon. man senior seen noonu la ma ko daan def. yaa ngi dégg rajo lay indi ci biir classe bi. mais xam nga loolu ba tey y a une grande différence ak lii. yéen est-ce que consulter ngeen ci seen lii consulter ngeen ci ay imam wala ngeen consulter ay nitu diine pour xamal leen ne leen da ngeen a bëgg xamale ni ñu yonent bi bëgg ko jaarale ci ay woy yu ànd ak instrument. waaw léegi imam yooyu dañu gën a bëgg yonent bi. waaw non gënuñ leen ko bëgg waaye xëy na gën nañ leen xam yoon bi. non dama ne ku la wax gën nañ ñoo xam yoon bi. jàng nañ loo jàngut kat. man lii bind ma ko di te ki ko bind macha allah du ko ñuy wax yoonu yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam ki ko bind du may wax ci moom nag ndax damay bañ a ëppal ca moom. bëgguma ko tooñ. waaye kii su ma waroon di wax ci moom léegi fii toj. man je préfère nag ñu sax moom ñu bañ a dugg ci moom. xam nga ñun Sénégal lan moo am solo ci ñun. koo gis muy dem dafa am fu mu bokk te da nga wax sànq kilifa bu baax. boo xamante ni du ma dem Kaolack nangaan mukk te daw ma ziyaara ko. Mawlana Cheikh Ibrahima. sama yaakaar ay kilifa. barki Cheikh Ahmadou Bamba ay kilifa lañ ñooñu damay dem boo gàttee xel tuut da nga sama téléphone bi maa ngi photo yi bi ma leen di ziyaare. macha allah. damay dem boo ma gisee jàpp ni Malick Diabou kon ndeke lii la di ko nëbb. ñeseen la. macha allah ñooñu dañu amul seen pay. mag ñu baax ñi fi nekkoon. mag ñu baax ñi nag bu ñu dëddoo. ndaw ñi dañuy jël seen responsabilité. xamale ñoo jiwaay. waaye nag ndaw buy wax ak ndaw daan nu muy wax ak ndaw nag. d'accord ndaw daan nu ñuy wax ak moom.
d'accord Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam ñu ngi koy remercier soppee na bi ñu ngi koy remercier ci livre bi mu bind pour ndaw Sénégal ak ndaw àdduna yëpp pour xamle yonent bi alors dañuy fermer parenthèse boobu li ma bëgg rek xam fi ñuy tëjee mooy lan ngay waajal say soppe ak ñi nga xamante ne ñu ngi lay xaar parce que daal dañuy gis doo tëgg soirée lu bari ok macha allah nañ ma xaar ci livre Le Sauveur incha allah rabi ñu fas yéene. fi mu ne daal bu ma la déggee. sa carrière nga jël break ko daal. jël Le Sauveur teg. jël Le Sauveur teg ko. ok. te suñu papa Youssou Ndour mention spéciale dafa def album. purement spirituel. tuddee ko Égypte. dem tëjoog ay naax. muy spirituel lool. mu jël télévision. tuddee ko pàcc bi diine. ay jullit lañ. maanaam bu fi yemee ci lii mu jël. li ñu bind. te woyaguñ ko. booy dem ma may la ko nga yóbbaale ko. jéena. la nekk ci studio ba. ñu way ko ba pare def ci ay millions nag. def ci ay millions. après xoolal benn waykat ma ne ko mu dem jël gratuit ñu may ko ko. mbaa ñu génne ko tasaare ko noonu gratuit. lu may defati du génn Seydina moom leen daal laa xamante ne destination Ndar moom sama Ndar géej boobu. décembre bi. boo mu soxlaa nañ ko fekkante. léegi yow décembre boo demee nan nga naa def Seydina Mohamed ngay woy. ak moom ak lee. moom ak yan taj temps. moom ak taj temps. mais Malick Diabou dafa am luñ ma soufflé du ma la wax nag kan moo ma ko wax ndax sa mbokk la nee na ma Malick Diabou. boo ko fekkee Ndar xale jigéen ñi. balaa ngay yéegale man nag du ma xala du ma dawi coow. moo tax émission. laa jël lu la neex. nee nañ ma daal waaw. xale jigéen ñi mayuñ la jàmm daal. lu tax ñu may jàmm man dama leen may jàmm. Malick Diabou luy loolu. lu tax ñu may jàmm jabar nga am. xaw ma. benn jabar nga am. loo xaap takk ñaareel sekk jiré. dafa naa dama lay wax. sekk jiré. aana moom mi nga xamante ni musuma wax mu teg ci baat du may faral di wax ci moom ma ci ay plateau dinaa ko nuyu taf dem. ndeysaan. jërë ma ca mbéy. barki Cheikh Ahmadou Bamba musuma wax ana teg ci baat. ndeysaan. du ma tontu musuma tontu. billaahi wallaahi wa taala taalibi Seexul Xadim boobu. ndeysaan. jikkoy maam Jaara jooju moom la téye. waaye yéen Ndar lay nag ku leen mën a kii rek de ko xam nga. jàmbaar la may wax ci leen na. taaru lool nag. macha allah taar macha allah rafet lool man bala may bëgg a dee rek su ma tourné rek gis sàkkar yàlla ba. te ginnaaw mën a togg lool. te mën koo joxe. lu ma yor mu sakkanalal ma ko lu ma amul mu sutaral ma bokk ak man. ndeysaan. bokkal ak man benn deret munoo xam lu ma amal lu ma ñàkk. moo fi nekk. ay ñaareel ak ay ñetteel ak. ay ñeenteel ak Malick Diabou neen du takk ñaareel. waaye yow. fas yéene woo takk ñaareel saa du na dama ko fekk man xaw ma lan. Malick Diabou. sama xol bii benn la aanaa ko moom. doo takk ñaareel pare woo pour takk ñaareel. yàlla di mën na lu ne. déedéet non da ngay wax lu leer. non fi mu ne nii ba fi muy wax ak yow nii laa wax. pare woo pour takk ñaareel newul sama xol newul sama xel newul ci li may waaj itteelu ma waaye nag xaw ma lu ëllëg du joxe nag. amoo benn xale booy jël ci kii. bu waree ñëw du ma ko nëbba ndax yilifa ma de maa ko yilif. waxuma loolu amoo benn xale amoo benn xale booy jël ci suuf waaw. ay 15 20 lan. lu tax ma leen di baax. mais yow fas yéene ko takk ñaareel pare jël xale yi. du ma leen kii xoolal ñi ngi fi toog leen rek bu yàlla defee ma war a takk ne wu sama xel nag diggu ma kenn yi takk. Aana man Aana laa bëgg sama xol moo tànn Aana man Malick Diabou sama xol. Aana sa gàllaaj baax na. sama xol moo tànn Aana barki Cheikh Ahmadou Bamba xale bi nag kaay wala nag dooy caaxaan de. taalibi Serigne Touba pire la. barki Cheikh Ahmadou Bamba. alors Malick Diabou waaw foofa toj. alors Malick Diabou nag fenn la ñuy tëjee. man barki démb damaa lire ci net bi. dangaa demoon xaw ma ban tournée xaw ma fan ci Europe ñu ne mu tàgge la. yow sax da nga ko rafetal ndax man daw may tournée kooku waxul tournée. lu mu wax mais nag xam nga mbir mi dañ ko teg ci loxo yoon. kon yow yaa ngi ci yoon fi mu ne. tamit nag ñu doomi yoon lañ ñun du ñu def daraay biir yi. doomi yoon lañ lu ñëw dañ ko teg ci loxo bañ ko war a teg am na lu ci tàmbali. alors Malick Diabou. li nga wax am na solo. léegi nag mënuñu wax ba suñu waxtaan jeex te tudduñu Lions yi nga xamante ne. ña nga fay ca Égypte. suñu représenté Sénégal. xale yi góorgóorlu nañ ba dem demi-finale wax dëgg yàlla. lan nga leen di wax.
ñu toog di xaar pour ñu yegg demi-finale bi xaar nañ ko pendant 12 ans ou 13 ans. 13 ans demuñu fa. yàlla dimbali ñu dem fa. ay jàmbaar lañ. Aliou Cissé mii. damay gis ci internet bi. ñu koy critiquer. dama lay wax ne la sénégalais nañu positif. c'est important. gis nga critique kenn mënu ko bañ. mais nañu positif. c'est important. ay tubaab yéen fi doon indi mënuñoo fexe ba 13 ans mënuñu dem quart de finale. Aliou Cissé ñan lay dóor fi mu toll nii ay entraîneur tubaab. waay ndeysaan. ñoom rek lay dóor di. patriotisme la laaj. doon benn man Selbé Ndom mi ñuy critiquer sax dama ko bëgg de. barki Cheikh Ahmadou Bamba dama ko bëgg. dafa gëm boppam de. ndax mi ngi dem di génne poosam di génneel sarax équipe bi. wallaay ndeysaan. bu ñëpp defoon noonu équipe gagné. yow maa génne nga sarax. lu may génne laa xamul nag fii daal laay toog sama noyyi gi di arrêté man ni may supporter yàlla ump doomu aadama. non mais parce que moom la ñu am. dëgg la. jaamu yàlla la. te moo ne li xam naa léegi nga ne ma football dafa aram. déedéet. et pourtant ñi ngi représenté suñu dëkk. waaw mais c'est vrai. xam nga yaa ngi naan ma musique bi ñuy woy seen xam naa léegi nga ne foofu et pourtant. man la bëgg a dugal et pourtant ñi ngi ormal suñu réew. dëgg ñi la ngi yëkkati suñu daraja yi réew. ñi ngi xeexal suñu réew. donc ñun ñëpp logique boobu la ñu war a ne. demi-finale finale yaa xayti mu laa ne. ay na xool yi gën a boole tuuti ñu xool. amoo problème yooyu mais dama ni football. fii da koy joxe. jom fulla. waaw xale yi moom macha allah. mais da ngay xool individualité bi nu am. kan moo ko fi am ban équipe ko fi am. xoolal ci défense ba ci kaw. xoolal benn par benn kan moo ko fi am. donc ñun li ñu mën a empêcher ñu gagner coupe bi man gisuma ko xanaa xol yi doon benn ko. waa kay léegi nag Malick Diabou lan ngay may Lions yi di la seetaan pour encourager leen. ñaañi bañ naa suñu doom yaa ngoogu ñaañi bañ naa waxi maam la woon ñaañi bañ naa suñu doom yi final ba la ñuy xaar ak coupe bi. waaw na ñëw. coupe bi dafa war a ñëw de kan mooy sa joueur préféré yow. Mbaye Niang je l'adore aussi. Mbaye Niang sama neuf boobu je l'adore te di ko ñaanal nag à partir de demi-finale bi yàlla na doon ibbi koom. amiin yaa rabbi. mu gis kaa yi nag. je les adore tous. ce sont nos petits frères je les adore tous. et Mbaye Niang man naturellement dama ko coow li bi muy jóg ci moom xaw ma ko woon. man na xam nga esprit patriotisme mooy tax ma xam équipe bi mais. comme ay club du ma leen seetaan am ñun dañuy taxawal rek amuñu temps seetaan. dëgg la mais bi mu ñëwee ba def premier match dama ne Baye Seck sama frère Baye nag moom moo gën a xam football. ma ne ko mais Baye ki muy borom coow la ñu ne ma ne kii bu ñëwuloon ñu bëgg dee di kon tellement qu'il est bon mooy Mbaye Niang yi depuis ce jeu j'ai commencé à le supporter. macha allah maa ngi koy ñaanal suñu borom ibbi ko à partir de demi-finale yi nag. alors Malick Diabou kontaan nañ sa dernier mot. tout le plaisir est pour moi Chronique hein. Chronique TV. Chronique TV yàlla na nekk ay. site amiin yaa rabbi di law ci réew mi ci bitim réew yàlla defal leen jàmm ji baawaan vraiment man nee naa yàllaa ñu boole dëgg la te nous sommes des fédérateurs dootuñu defati loo xamante ni du ngeen ci bokk incha allah waaw dootuñu defati lu ngeen ci bokk bu dul dara di batoli bu dul dara di caméra women nu mu tuddati Mariette ku baax macha allah soxna Mariette soppee Seydina Mohamed bi bu dul dara nag di sama rakk bopp nag di sama sœur sama jigéen jaxu moom falaa ibbee waaye falaay delluwaat wax dëgg yàlla yéen la ñu am yal na yàlla dolli jàmm maa ngi nuyu kilifa gi yëpp Chronique daal te naan nag da nga leen di yónnee teaser bu bees bi une vidéo qui doit sortir maximum dans une nouvelle vidéo toute neuve en 10 jours El Hadj Moustapha Rassoul ñu xaar ko Grand Théâtre sargal Cheikh Mohamed Abdallah Thiam le 6 septembre jeena gisoo vidéo yi ñuy def ay millions lañ ci def de yi gaa yi di civilisé na de seen xeeti vidéo ñun yooyu la ñuy def ci Seydina Mohamed ñu civilisé de yooyu la ñuy def Seydina Mohamed ndax lu taaru moom moo ko moom dëgg la Médinatoul Mounawwara fa mu tëdd ay tonnes or lañ ko fondement mooy jëmmi taaru ci boppam jeena jaajëf alors ñu ngi remercier internautes yi ñu doon seetaan yépp ci seen biir émission à la découverte de tey ñu ñëwoon découvrir ndaanaan bu mag muy Malick Diabou Seck Malick Diabou bu Saint-Louis Malick Diabou bu Sénégal ñu ñëwoon découvrir ko waxtaan ak moom dégg ngeen li mu wax ci projet yi nga xamante ne dëggmal na ko ànd ci ak waa fondation Kër Rassoul ànd ci ak Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam noonu la. soppee na bi laa la ci doon soppee na bi mu ngi noonu donc dama leen di jox dig daje prochainement ci seen beneen numéro à la découverte de fii lay xawee ci biir Chronique TV merci.
Thank you.